te dama leen namoon namm télé bi namm téléspectateurs yi namm ñi nga xamante ne ñëpp ñooy toog di xaar li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show. asalaamaaleykum nuyu naa képp koo xamante ne rek yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun si biir Jama TV rawatina suñu bokk internet yi ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen bégee bu baax a baax macha allah namoon naa leen xam naa ne yéen a ma raw ndaxte ku leen di bégal saa su nekk jékki-jékki rek mu daal di réer si jaww ji ngeen di ko wër tey maa ngi nii ñëwaat naa macha allah nekkoon rek si préparation li nga xamante ne moom mooy appel bi macha allah mu jàll si jàmm ak salaam ñuy ndokkeel ñëpp ñi nga xamante ne rek ñoo si bokk ñi nga xamante ne ñoo dalaloon gan yi ñëpp ñu leen di remercier bu baax a baax di leen ndokkeel bu baax a baax di ñaan yàlla ñu teewe ko at yi baree bari macha allah ñu remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Tata Louise ñoom Tane Tabara ñoom ñi nga xamante dañ see sës rek macha allah ñoom Maam Fathiaw ak ki nga xamante ne moom mooy Diallo Jéeri yaay Absa ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp bu baax a baax di leen ndokkeel bu baax di wax ne kontaan nañ gan yi kontaan nañ ñëpp ñi nga xamante ne ñëwoon nañ si app bi tam kontaan nañ ku ne gis na li nga xamante ne moo fa amoon waaye dañuy ñaan rek yàlla nañ ko teewe ay déwén yu baree bari si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma am mbégte nag ak contentement ba saa bu émission bi jotee ma daal di toog jàkkaarlu ak yéen daal di leen koy présenté nee naa leen Mayna Show moom ma ko man kese ñoo ko bokk seen émission la donc yéen ñëpp a ngi si biir maa ngi nuyu yéen ñëpp macha allah nuyu waa extérieur ndax comme ni ma ko waxee tous les jours nee naa télévision Jama TV yemul wakaam kese dafa wër àdduna si kaw lañ jógee di wàcc donc dañuy nuyu waa extérieur yëpp képp koo xamante ne saa su heure bi jotee rek yaa ngi toog jàkkaarlu ak ñu duñu seetaan jàppal ne bëgg nañ la bu baax a baax nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi ngànk réew mi nuyu jaraaf yi ndey ji réew yi ñëpp bàyyi ñu kenn macha allah nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye dañ koy nuyu baax a baax di ko ziyaar moom tam di ko ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér yàlla na mu eggalee ak sagoom yàlla defal ko jàmm ba lépp li nga xamante ne mbébét la si wakkaa mu bëgg ko yàlla dimbali ko ba mu daal di koy mottali si jàmm ak salaam si baak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax saa su heure bi jotee nee naa la ñi nga xamante ne ñoo nekk si hôpitaux yi dañuy toog jàkkaarloo ak seen télévision Jama TV jàkkaarloo émission bi nga xamante ne moom moo leen di bégal muy seen émission Mayna Show macha allah ñu leen di nuyu ñoom ñëpp tamit di leen jaajëfal bu baax a baax di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd seen i biiri kër yàlla na ñëpp wér ñu nekk si hôpital yàlla na ñëpp wér ku nekk daal di génn sa biir kër yàlla na ko yàlla def yàlla mën na ko nuyu aussi bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñaan leen baax a baax yàlla na leen caabi féete kanam si baak Seydina Muhammad yàlla génn leen fa ñu nekk te buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat ziyaar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñu la ñaan leen baax a baax yal na yàlla yeesal njéggal ak yémane si ñoom yàlla xëy leen àjjana yu gën a kawe ñu rëcc ñu doon def si àdduna bi rawatina nga xamante ne moom mooy sama baay bi teel a jiitu ak tonton Pape Diop ñoom tonton Mbaye Mbar ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal baax a baax waaye kenn du fàtte nga xamante ne moom mooy Aggi Cissé ñu ngeen koo xam si Aggi Ndiaye moom la ñuy jooy ba léegi te noo pegguñu dañ koy ñaanal yàlla baax a baax yàlla na eggalee ndawam foofu sa àjjana si baak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nuyu naa jaraaf Youssou Ndoye nuyu naa ko bu baax a baax jaraaf Cap Vert bi sama xarit la macha allah maa ngi koy ziyaar bu wér a wér waaye itam nuyu sama yaay Diop Gana Tabara ndax nee naa lépp moom la maa ngi koy ziyaar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla gudd fan moom tam nga ànd ak wér mu yàgg fi loolu ba fekkee si ñu njariñ yàlla mën na ko def macha allah yàlla mën na lu nekk li si yéene ñi xam nañ ko yéene li si xol bi yàlla xam na ko yàlla na ko suñu borom mottali waaye itam di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa alias Kachigo borom OTV ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam comme li ma koy waxee toujours ndax nee naa la su ma toogee télévision def samay émission rek mbaa ma mënal sama bopp moom la ndax moom moo def lépp macha allah moom ma formé ba li nga xamante ne tey am na mu daal di am tonton Moussa maa ngi koy remercier bu baax a baax di ko jox wàcc waayam nuyu titaan na koy nuyu suñu ñaar yaay yooyu meen Taba ak meen Ñanga waaye balaa may sori bu ma nuyoowee dama bëgg tey dama ànd ak lu bees tàkk daa ngi dugg si ak moom def salaamaaleykum si lundi bi mooy li nga xamante ne moom mooy li ma yor warga la ñu gën ko xam si warga 3X ñoo sponsorisé émission Mayna Show macha allah tabaarkaala laf cat dañuy daal di bàyyi suñu pub mu daal di dugg bu ñëwaatee rek ma daal di delloo buum sa mboy mboy ga ay ca bu baaxee ngeen jox ma ko ma ñëwaat léegi si warga bi léegi warga bii nag moom mooy warga 3X nee naa la ku tayal ku ne mbaa nga bëgg yëngu ku ne mbaa nga bëgg sa yaram sawar mbaa nga bëgg aussi di lekk ba suur am appétit loo mën ci bëgg rek nee naa la warga bii daf la koy defal muy warga 3X ñu ànd seek ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ñoomin grossiste bi nga xamante ne moo nekk fii si Wakaam cinéma bi macha allah ñoo def li nga xamante ne moom mooy seen warga 3X warga 3X bi nag man essayé naa ko naan naa ko mais la mu def lii la ma def ëpp barki yonent bi gis nga lii ku bëgg daal sa yaram di oyof
dee ko jël parce que warga bi neex na saf na ba pare aussi doo si def lu bëri da ngay def tuuti rek mu saf tuuti warga ngay def tëmbax ndox bu bëri defal 1 litre bu la neexee def tuuti warga mu saf sap xam nga loolay warga ba pare aussi wexul xatt ah da nga koy mën a naan xale daf koy naan mag daf koy naan donc lii nag mooy 3X ku ko bëgg nag mën nga doxantu ba fi nga xamante ne moom mooy grossiste bi nekk cinéma bi ñoom tonton Ibrahima ak ñoom monsieur Boy ñoom ñëpp defe naa ñi xam nañ leen kenn dootu leen présenté fii si Wakaam ndax yàgg nañ fi lool ah nekk fi di fi bay seen waar ba yàlla def tey ñu mën a liggéey ak ñi nga xamante ne moom mooy télévision Jama TV donc dañ leen di remercier bu baax a baax si kóolute gi ak li nga xamante ne moom mooy disponibilité bi macha allah ndax bi ñu bëggee def publicité bi xalaat ñu si kenn ko dul man nee naa leen doo leen ko réccu ndax te jox ngeen ko ku jara jox publicité jox ngeen ko ku mën a publicité koo xamante ne bu commencé wax du daaneel donc yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan am naa aussi warga pour yéen donc ñu ngi nii jox nañ ma warga yu baree bari mu ngi nii sama table sama yi ma doon mayee tamit avant appel bi mu ngi nii des na fi donc yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen participer man ngeen dugg 78 116 82 38 tey maa leen ko may gratuite ndaxte ku ne xam ne ne temps yi dañ la mën may naa show te dañ bëgg di dugg si émission bi donc yow mi nga xamante ne yaay seetaan foo mënti nekk si àdduna bi wooteel nga daal di dugg loo bëgg si table wax ñu may la ko waaye tamit bu leen fàtte li nga xamante ne moom mooy warga 3X bi ma yor lu jaral naan la nee naa waa Wakaam waa Médina waa Dakar Plateau waa Ngor waa Yoff waa extérieur day ñëw ba foofu ñun foo leen bëgg dañ leen koy livrer foo leen mënti nekk si àdduna muy Guinée di Bamako di fi nga xamante ne moom mooy Guinée Conakry Guinée Bissau Gambie waa Tëngéej waa Grand Mbao Petit Mbao ñëpp dañuy livrer li nga xamante ne moom mooy 3X bi fépp foo leen nekk mën ngeen ñu woo incha allahu rabbi ñu daal di leen livrer li nga xamante ne moom mooy warga bu baax bi si xale baax si mag boo ko naanee da ngay sawar tey bi ma doon ñëw tey suba laaj leen ko sama yaay tey suba sama yaram dafa fasu tellement que mënuma def dara ma ne man teemaa baxal si 3X bi naan xool ba xam ni may def ma defar 3X bi macha allah maa ngi tabaarkalla balaa ngeen si xam dara ma jëli sama clip léegi ñu daal di ñëwaat waaye dañuy nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo nekk actuellement si internet yi ñi nga xamante ne ñuy seetaane Facebook YouTube comme Instagram ñu leen di remercier bu baax a baax ñoom tam waaye maa ngi nuyu bu baax a baax Papa Chita Cissé maa ngi koy nuyu bu baax a baax maa ngi koy gis nii si ligne bi Papa Chita nuyu ne li bu baax a baax yow tam di la jox sa wàcc waaye di la ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér si barke Seydina Muhammad yàlla mën na ko yàlla na ko def nuyu sa rakk yi ñoom tonton Tassine ñoom tonton Badara waaye kenn du Papa Sala Yadd sama xarit boobu nga xamante ne daf maa off mais garaawul comprendre naa xam naa na mu demee donc Papa Sala maa ngi ko nuyu baax a baax nuyu ñoom tonton Diagne ñoom tonton Sow ñoom ñëpp maa ngi di ziar baax a baax ayca ñooñu nga xamante ne ñooy toog foofu paa yooyu Papa Chita ñoom tonton Tassine léegi bu ñuy defati ataaya dañuy jël warga 3X waa cité avion dinañ jël warga 3X Touba Wakaam warga 3X Guy Soor moom warga 3X léegi ñoo ko moom wuri boutique yëpp maa ngi leen di oo ñeen tam ngeen daal di jël warga 3X ndaxte baax na jël ko ngeen essayé ko yomb na paquet bi c'est à 1200 mu def 10 pack 10 lay def si biir mu jar 1200 xam nga loolu dafa yomb léegi da ngeen jëndee ay warga 150 175 ñu ñëw wàññi leen ko defal leen ko benn 105 paquet bi 1200 ngeen jënd ko jaay ko ça dépend ni ngeen koy jaayee waaye benn bi boo ko bëggee ñun 175 la ñuy jaayee warga mbaa 200 ñun 150 lañ koy jaayee nga am 3X def sa ataay bu neex a neex ay ca damay daal di jàll régi léegi rek bu baaxee mais tam mën ngeen woote numéro baa ngi noonu 78 la 116 82 38 ngeen dugg ci émission bi numéro yaa ngi ñaar yëpp ku ci oote rek incha allah di nga dugg ci émission bi donc tey dama leen may 78 bi rien que pour ngeen daal di jël li nga xamante ne rek moom ngeen moom ci table bi ay ci régie bu baaxee nga daal di may jox Pamadien ñu dem jëli ko léegi ñëwaat ci plateau bi ma may ko képp koo xamante ne yaa ngi may suivre ak foo mënti nekk ci àdduna bi jëlal yéenay borom noonu kooku nekkoon Pamadien sama yaram dafa tàng xam nga li may wax toujours rek nee naa ku bëgg sawar ni man ndax des fois dañ may xool ne ma yow pourquoi nga am énergie pourquoi doo sonn pourquoi nga yëngu toujours te doo yëg coono sa yaram lii la 3X la 3X moo tax duma sonn su ma sonnee tamit duma ko yëg ndax balaa ma jógee sama kër dama koy jël ñoom Abba sax moom la ñuy kii naa leen ko sànni ñuy jekki di si ñam mu ngi noonu donc 3X la nee naa képp koo xam ne bëgg nga si rek dawal cinéma grossiste ba fa nekk tonton Ibrahima mbaa monsieur Boy moom muy fa boo ko woowee rek incha allah di nga am si li nga xamante ne moom mooy warga bi donc ñoom ñu ngi nekk fii si ñu ngi nekk cinéma bu Wakaam donc maa leen jox numéro téléphone bi léegi ba képp ku si bëgg rek mën nga leen woo foo mën ci nekk dañ la koy livrer
foo mënti nekk si àdduna bi laa la wax boo bëggee 3x dañ la koy livrer waa Wakaam moom bàyyi nañ naan yeneen warga ndax 3x dama leen di koy commandé nee naa leen léegi bu ngeen laati benn warga dee leen jël 3x ndax waa Wakaam ñoo ko moom seen warga la jël leen ko tas ko si àdduna bi ñëpp yëg ko ba ma nekkee appel ba sax jox def naa fa benn publicité bu ndaw si warga bi donc dina am ñu leen woo incha allah pour que li nga xamante ne moom la ñu bëgg muy warga bi mu dem ba si Yoff donc ñu ngi leen jox numéro téléphone yi képp ku si bëgg rek jëlal numéro bi nga daal di woote 78 238 42 49 78 238 42 49 loolu mooy numéro téléphone bi bu booy boo ko woowee rek incha allah dina la daal di indiqué fa nga war a dem ba am warga bi mbaa nga woo ko wax ko fa nga nekk mu boole la ak livraison mu daal di la indi warga bi ba sa biir kër yéen ñi nga xamante ne yéen nekk seen biir kër bëgg ataaya bu neex laal leen bii moo baax. ayca kuy njëkk a dugg kuy njëkk a dugg ma xool kan la 78 116 wala 206 209 allo. allo oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay ziar. honorable Sow le maire. mbaa yaa ngi si jàmm. ça va je vais bien. kooku Sow le maire la de moom la kay dañu bëggoon participer ci émission bi. borom cité avion ayca yaa ngi si biir. ayca bisimilah. ayca yaa ngi si biir duggal gaaw. ziar naa la ci loo ne. sant yàlla bu baax kay. naka waa cité avion. ñu ngi si jàmm bu baax kay. noo jëndee émission bi tey sa biir kër. waaw gis nga de tey moom macha allah quoi. waaw neex na de. neex na de waaw yéen encouragé rek. waaw gis nga yéen macha allah merci beaucoup. kontaan naa bu baax a baax yéen maa war nga ngeen di faral di naan ataaya Sow. waaw jot ay 17h 18h yooyu dañuy teg caay. waaw léegi dama bëgg ngeen bàyyi warga yooyu. waaw. warga yooyu laa bëgg ngeen bàyyi ko yi ngeen di jënd noonu bëgguma def publicité parce que bëgguma ko wax sax warga sama biir émission. bu dul 3x. incha allah waaw 3x bi de moom day fay moom. waaw 3x bi day fay damaa bëgg léegi boutique boo leen dem recommandé leen ko 3x. incha allah d'accord. mu ngi nii moo jàppale seen doom donc da ngeen ko war a jàppale fu mu mënti nekk rek jënd leen ko naan ko. est-ce que duma def avant premier bi jox leen ngeen ñam ngeen essayé 3x. est-ce que dama leen may benn paquet ngeen essayé ko. waaw benn instant da ciy baax sax de waaw. da ciy baax de incha allah. est-ce que dama leen jox bii ngeen essayé ko. waaw ba tey xam nga dañ maa sponsorisé pare jox ma ay warga ne ma ku woote rek bi sa chance nekkee nga jox ko mu essayé warga bi nu mu mel. waaw benn instant bi. donc mu ngi nii. tey moom dañ koy essayé moom tey. waaw tey moom dañ koy essayé loolu par la force la. waaw parce que président moom dafa bëgg ataaya quoi. waaw mi ngi noonu donc boo leen ko jëlee nag fexe leen ba saa soo leen duggee boutique ba rek commandé leen li nga xamante ne moom mooy 3x bi. incha allah donc mi ngi noonu xaw ma nag noo leen def ba jël si ko ak koo leen di yónni pour mu jël si ko mais mi ngi nii am ngeen paquet de 10 fii boo leen paree ngeen jël si ko waa cité avion. d'accord incha allah dinaa la woo après pour ñu jël si ko. ok balaa émission bi di jeex rek bu baaxee. incha allah merci beaucoup Sow kontaan naa. ok nekkal si jàmm. jaajëf merci beaucoup. ok. Aïcha mi ngi noonu kooku nekkoon Sow le maire borom cité avion moom nee naa la sama xarit la maax moom dañuy dalante tout le temps mais sama xarit la macha allah maa ngi nuyu waa cité avion yëpp nuyu tonton Ablaye Ndiaye bu baax a baax nuyu aussi tonton Ablaye Mbaye macha allah man cité avion dañ maa bëggal seen bopp nee na moom moo ma taal waaye damay bañ loolu man maa taal sama bopp balaa ngay ñëw laa taal sama bopp balaa nga dee man damay fay bës bi. donc ziar naa képp koo xamante ne yaa ngi toog di seetaan ziar naa la baax a baax donc def leen li Sow le maire def ngeen daal di jël seen téléphone ngeen daal di woote yéen ñi di wax si suuf bëgg naa ngeen noppi tuuti waaye damay émission bëgguma benn coow. voilà donc yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan woote leen 78 116 82 38 mbaa nga dugg si 206 209 allo. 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 oui salaamaaleykum. oui salaamaaleykum. allo. oui allo. oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi ziar naa la. ñuy delloo ziar. ci loo nekk. sant yàlla bu baax a baax. mbaa yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. mën naa leb tur bi si possible. waaw bu la neexee nga leb ko. waaw je voulais parler avec Mayna. waaw moom ngay waxal nii. mais. yaa ngi en direct. mais Mayna. waaw maa ngi lay dégg bu baax dafa mel ni xàmmee naa borom ki di woote de xàmmee naa ko. mais Mayna yaa ngi def son def sa rouge blanc bu baax. mais du ma wax tur bi. non l'enfant chéri de Buissor. waaw gis nga maa ngi nii de ragal du ko wax. l'enfant chéri de Wakam. doomu ndey Diop Afia. barke Yonent bi maa ngi nii de.
borom Mayna show. waaw yow yaay borom dëkk bi damay wax de. di wax kenn du yow sama xarit bi. ziar naa la macha allah kontaan naa bu baax a baax. mais mooy mais je suis avec fierté macha allah. mu ngi noonu macha allah ñoo ko bokk yow da ngaa ñàkk ñaan. yaa ngi def nice macha allah macha allah merci beaucoup kontaan naa. nit ku baax nga. nit ku modeste ku woyof. dëgg la macha allah. vraiment tey macha allah li ngay def mën nga ko bëgg nga ko. macha yàlla allah jàppale. amiin amiin yaa rabbi ñu bokk ko. yàlla taxaw. amiin yaa rabbi ñu bokk defal la ko. lu kawe sa njort. amiin yaa rabbi ñu bokk ko. en tout cas c'est une fierté vraiment. macha allah damay jooy de. xamante ak yow rek daf may neex macha allah. dëgg la macha allah da ngaa baax. bëri feeling bëri caas. da ngaa baax. yow doxalal ba mu neex. mi ngi noonu am di. allez amal jàmm. du ma la bàyyi nga coupé de. ah kon ayca. damaa yor samay teraanga di ko joxe tamit. mais maa ngi seen ay warga la. waaw da ngay naan ataaya. ataaya log la. ataaya log nga. ataaya log bu mag. est-ce que xam nga ne waa warga bi ñoo sponsorisé émission Mayna show. bàyyi li nga wax. baa kon kii nag may naa jàppal ne bis ñi ngi day warga bi lay jënd. jeex na dee leen ko jënd ne ko commandé naa ko àdduna bépp ku ne na jël 3X. non jeex na jàppal ne kay képp ku ma xam léegi dina bàyyi beneen warga budul warga buñ la sponsorisé baaxul. kon jeex na bu ñu joxee baaxul bii rek a fi baax fi mu nekk si mim réew. te yow loolaal yokku nga loolaa la gën loolaa. mi ngi noonu macha allah kontaan naa de. mais booy ñëw avant tout indiwaale ma benn paquet. waaw paquet bi laa la indil yow loolu du problème. da nga may indil paquet. waaw. yëkkil ma xool. moo ngi nii 3X. mais yow war nga bi mooy tëj dëkk bi fan yii. yëg nga ko gis nga nii war li ma la waxoon nag lu ma laal gën lu ma laal am li ma laal gën lu ma laal. kon yow si yow nii. may naa nag laal yokku nga nag. loolu yaa dogal. waay tarkala waay. barke YouTube mi ngi nii de am ngeen si wàll. xam nga man si yi laay dox si yi laay dox ak yeneen laa ci bëgg. mi ngi noonu donc dama lay jox bi wax la fi ñu koy jaayee nga daw dem uti si ndax liñ moom tam liñ fi indi bariwul. mbaaru stock limité. waaw stock bi dañ ko limité nag boo leen gaawal moom day gaaw a jeex ndax dugg naa su ma si duggee day ëpp. xam nga man nag damaa njaboot te yow loolu laal day gaaw a jeex. kay lu ma laal day jeex. léegi yow da nga may jéem a réserver même bu dee ñaar ba ñetti paquet. d'accord ma barkee loo ko. incha allah donc dinaa la may dama bii nekk ci wàccaayu final. ASC Jakaarlo ASC Jaloore. kay dama bëgg ñu fuggal ko ci fair play. macha allah dans la discipline. macha allah man morom du ma bu match bi jeexee ku nekk mais balaa ñuy dem match bi bëgg naa ñaari équipe yëpp naan ci war nga. kay dañ siy naan léegi dama lay may bii ba pare nga jënd 3 paquets xanaa loolu mooy wax ju jeex. yow loo def moom kon. jeex na jox naa la bii kon. kii ku ko naan final. dawala da ngay final te may ragal coupe bi xaaj si digg bi ñoom ñaar ñëpp ku ne jël benn. jéem na doxalal may naa. merci beaucoup kontaan naa. jaajëf merci beaucoup. Aïcha mi ngi noonu kooku nekkoon nag naatangoo bu baax macha allah ñu bokk doon def liggéey liggéey bu am solo moom tam muy def liggéey bu am solo macha allah dafa leb turam moo tax bëgguma jaar si tur bi mais macha allah dafa mel ni rëccale naa sa xaw ko wax xam nga baax rek da wax sa baaxu morom yàqu dara si sa baax macha allah moom kenn du moom waaye itam kenn du tonton Moussa alias Kachigo borom OCV moom kenn du moom ndax comme li may wax toujours nee naa su ma mënee lii rek moom moo tax ndax moo ma jël jàngal ma A ba Z donc merci beaucoup tonton Moussa tam amal naa ko njukkal bu baax a baax maa ngi koy remercier bu baax a baax ayca mu ngi noonu donc 3X bi wax naa leen ko léegi nee naa leen képp ku si bëgg damaa bëgg bu fekkee numéro bi mën na jàll su nga dimbali ma tegal ma ko ndax mënuma toog instant ma yëg sama téléphone di xool numéro bi jàppaguma ko bu dee mën na nekk rek nga jàpp si nga defal ma numéro téléphone bi si suuf muy défilé donc 78 la 238 42 49 numéro téléphone bii ma leen jox mooy bi ngeen di woote pour am si 3X bi donc yow mi génn léegi woote si numéro boobu pour ñu gàdde la 3 paquets yooyu nga xamante ne moom nga si bëgg 78 238 42 49 mooy numéro téléphone bi ku si bëgg rek wooteel gaaw nga daal di jot booy moom mu daal di lay defal lu am importance macha allah ñoom tam ñu nekk ñu baax macha allah ñoo xamante ne dañoo bëgg wakaam bëgg doomu wakaam ba tax na ba li amee bu leen neexoon dem ne xaaral ma dem xoole si mag yi mais dañ maa oo ba ma ñëw ne ma yow lañ bëgg nga defal ñu publicité bi donc loolu rek fierté la maa ngi ci remercier si loolu bu baax a baax ayca damaa ñëw si lundi bi mu xawoon 10 mais grâce à 3X moo tax 10atul donc yéen ñi nga xamante ne yéen seetaan aussi woote leen numéro bango 78 116 82 38 maa ngeen def 206 209 ba 54 daal di accéder si li nga xamante ne moom mooy si émission bi donc damay daw léegi daal di jëli ji ki nga xamante ne moom mooy Gorgui Ndiaye mu génne lu bees tak macha allah mu woy ko innocent donc dañuy dem jëli ko ñu may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre waaye nag woy bi dafa laaj dégg-dégg dafa laaj ngeen déglu ko jàngaat si lu baree bari maa ngi ñëw léegi-léegi si li nga
xamante ne moom la ki fi génn wax muy match bi nga xamante ne moom mooy final bi zone 5 di waajal dañuy dem jëli ji clip bi ñëwaat ñu daal di si def tuuti laal si tuuti rek comme tap ay ci ñu dem jëli ko ñëwaat léegi-léegi. What you
nekkoon góor gi Njaay waaye tamit la may fër-fëri di telli te duma sonn duma tàyyi kii la mooy 3X mais góor gi Njaay dafa wax lu am solo macha allah comme ni ñu koy waxee toujours man samay biir wax toujours da ngeen siy dégg li nga xamante ne moom la way yàgg naa koo wax nee naa leen loolu leen yor bokk leen ko seeni moroom ndax loolooy li am solo xam nga tey mën ngaa génn bëkkanteex ginaar daal di dugg sa biir kër togg sa ginaar ba mu baax nit ñëw salaamaaleykum gis ko génn xelam mi ngi si nga lekk ko sa biir daw effectivement day am nag des fois man damay romb wala ma romb dara xet gi dugg ma mën a ay yow lii su ma si amoon wala borom da koy lekk te du ko yëg xet gi ma si xeeñ gi ma ko xeeñ noonu rek mën na ko indi biir du daw sama xel li mu si nekk noonu bàyyi leen si xel man sama xel li mu ne lu ne rek seen biir day daw donc day leen faral di bokk waaye tamit li mu wax bëgg teral yaay mbaa nga bëgg teral baay ba mu tax nga wàcc yoon ku ne rek sa la nga nekk bay ci sa waar incha allah comme ni ñu koy waxee toujours nee nañ xëcc bu daggul rek dafay daggi jëkk donc bu kenn yàkkamti sa àdduna mbaa nga yàkkamti bégal sa yaay mbaa nga bégal sa papa ba tax nga dem jëli alal joo xamante ne moomoo ko mbaa nga jël loo xamante ne di comme ni xale yi dañuy kii léegi jaay yooyu noonu mbaa nga dem jël yëfu jàmbur jaay ko jël xaar bi indi ko barki dee moo jaay damaa seetaan famille sénégalaise mu am séquence bu am solo boo xamante ne def nañ ko mooy ko jël xaalis indi ko jox la ko yóbboole si màkka te xamoo xaalis bi fa mu jóge donc il faut tam ngeen di saytu loolu sa doom liggéeyul gorul yettul xamoo la muy liggéey ba tax mu jël xaalis bi indil la ko li nga si mën mooy ñaanal ko alhamdulilah maa ngi lay ñaanal nanga mu yokkul laajal fu xaalis bi jóge ak na mu def ba am ko parce que c'est très important mën nga ko def mën nga jël xaar bi demee si màkk dem def li nga def yëpp nga pare oññe ko ñu la ko bëgg nga ànd ak moom ñëw doo am benn acc donc nañ si bàyyi xel bu baax a baax ayca ma daal di jël ki nekk si ligne bi 78 la wala 206 allo allo. allo. oui salaamaaleykum. maaleykum salaam animation bi doy na waar. jaar na yoon. merci beaucoup. neex na bari na warga bi neex na trop. dëgg la macha allah ziar naa la bu baax moo ci ne. dëgg la. kontaan nga bu baax. waaw kontaan naa macha allah. si si yow itam kon ñëpp kontaan. alhamdulilah kon yéen boo leen kontaanee rek kontaan naa. kon nag. macha allah moo lay woo. xam naa ko Papa Chita. baat bi rek laa xàmmee. vraiment ça fait un plaisir macha allah. bon courage. merci beaucoup vraiment kontaan naa bu baax a baax. allo. macha allah xam nga ndeysaan maa ngi kontaan bu baax a baax ñoom dama leen di kontaane ndaxte dañ ma def fierté wax dëgg yàlla xam nga nit ki ndeysaan des fois doo soxor doo iñaan da ngay bëgg a wax dara mu tëla mais alors que am na ñoo xamante ne dañ lay gis sa xol seen xol di sedd di bëgg yéegi seen téléphone oola mbaa ñu envoyé ay message ni la maa ngi lay seetaan vraiment kontaan naa si li ngay def et tout dafa neex même bu la ko benn nit waxoon sax dafa neex macha allah maa ngi sant yàlla bu baax waaye di si jaajëfal sama yaay bu baax a baax macha allah waaye itam kenn du ñoom ndaxte ñoom ak lu ma fu ma mënti nekk ak lu ma leen mën a indil dañ koy téye ndaxte nee nañ ñoom man seen fierté laa maa ngi ñaan yàlla mu teg ma si yoon bu jub ma bañ a wàcc benn yoon si yoon bi ma nekk yàlla dimbali ma si ma am si dara ba ngeen am si dara yéen itam yàlla mën na ko te dina ko def incha allah ndax gëm naa ko Cissé jërëjëf kontaan naa baax a baax kooku génne léegi nag moom mooy Papa Chita Cissé defe naa international ñëpp xam nañ ko mu nekkoon footballeur bu mag macha allah moom itam dañ ko ñaanal yàlla wérgu yaram gu ànd ak gudd fan ndaxte il le mérite vraiment lu ne def na ko fi am na ko fi duggoon léegi génn moom xaritam la keuse macha allah ndaxte day jël jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si Wakaam nekk si dara mu ñu leen di encouragé di leen may doole macha allah dañ koy ñaanal bu baax a baax donc maa ngi woon si lu am solo aussi tamit ñamay ñaan rek képp koo xamante ne yaa ngi liggéey na liggéey bi jaar yoon wax dëgg yàlla am sa xaalis ñëw jox sa yaay loolu sa fierté la sa fierté yaay la am sa xaalis jox ko sa papa sa fierté papa la sa fierté la waaye itam xaalis bi boo leen koy jox ngala na lew ngala na jóge foo xamante ne si fuuf jaar yoon la bu leen yàkkam ci dara bëgg bégal dara ba ngeen jël defu jàmbur jox ko seen waajur loolu bu ko lekkee sax amaana moom du baax si moom donc nañu xoolaat baax a baax la ñuy def teg suñu tànk fañ ko teg bañ a wàcc yoon benn yoon gis nga àdduna bi dara jarul yàkkam ci ku ko wejj dama ko laaj xam nga tepp moo gën juree gis nga nekk école des fois di jàng xam nga école balaa nga fay dugg dañ la yóbbu jardin nga jóge jardin
ñu yóbbu la mën na ñenn ñi dañ leen commencé franco arabe nga jóge fa ñu dugal la jardin nga jóge jardin nga jógal la primaire ngay jàng di nga def ndaare def 5e 3e 4e CM1 CM2 jóge fa dem CS jóge fa dem université àdduna bi noonu la mel képp kuy dund sa étape noonu la mel étape dund loolu la ndànk-ndànk da ngay raam balaa ngay raam di nga jàng toog te balaa ngay jàng toog di nga daanu ba sonn boo jógee di raam bi di nga daj lu ne say oom dina xooleeku baa nga dal si loo xam ne daf lay gaañ te teewul di nga continuer sa raam du dëgg boo raamee boo paree di nga taxaw balaa ngay dox di nga taxaw te taxaw bi jàng taxaw bi di nga daanu tamit saa su nekk nga muñ ko donc ngay dox nànk-nànk jàng dox bi tam même chose donc képp koo xamante ne rek yaa ngi nekk nit normal di réfléchir da ngay bàyyi xel bu baax a baax si li nga xamante ne moom mooy étape dund bu leen yàkkamti jaar leen si escalier yi benn par benn yow benn bi def si 1 an wala nga def si 2 ans li nga war a am da nga koy am def si 1 an ba nga def si 2 ans teewul di nga yéeg si beneen bi donc ndànk-ndànk la rek bu kenn yàkkam teral yaay baa nga yàkkam teral baay ba mu tax nga dem defi leneen suñu mbokk suñu moroom mi nag ak sama genre gi man damaa yàkkam ci loolu bëgg naa ko waaye ndànk-ndànk laa koy defee donc ku si liggéey am sa xaalis jéem la bégal sa yaay ndax boo ko bégalee buntu yi day gën a ubbeeku man gis naa loolu am pagaay yoon te looloo tax man kenn du ma yërëm wax dëgg yàlla jóoba jubba dundal amal jaam baax a baax donc damay jóge foofu daa ngi daw léegi rek waaye bu soxla waat naa aussi yéen ñi nga xamante ne yéeneen seetaan foo leen man ci nekk woote leen si numéro téléphone boobu 78 116 82 38 wala ngeen duggee si 206 209 après ngeen daal di def 54 donc loolu mooy ñaari numéro yi ku si woote rek di nga jot donc ngeen woote bëgg itam dégg jigéen yi sànq ba léegi ay góor ñooy woote où sont les filles où sont les grandes dames où sont les mamans woote leen yéen itam ndax am ngeen si wàll am nañ fi maquillage boîte maquillage boo xamante ne am na fond de teint am na aussi base am na poudre am na lentille am na kii affaire yooyu eyeliner la noonu la ñuy tracé fii moom la am na si biir donc ensemble bi itam dañ koy maye bu ma jigéen woowee léegi ma may ko ñaari ma des dama sonn si lii dama koy joxandoo ñaari mu ñëw bi robe def bi chemise bu udde ko pantalon xanaa loolu mooy wax ji jeex 3X itam mu ngi fi nga woote ma jox la 3X donc damay remercier bu baax a baax sponsor yëpp nee naa li nga xamante ne moo fi am tey du ma ne guleet na am na sponsor yoo xamante ne jaar nañ fi ku si mel ni Assane Fall Global Textile ak Darou Salam Textile marché Gambie ma fekk fa Ousseynou ak Assane ak Maam Góor ñu leen bu baax a baax ñoom itam li ma sol nii sax fa la jógee Darou Salam Textile ñoo jox tissu bi gis nga tissu bi ni mu yànjee macha allah ku si bëgg da ngay dem Colobane marché Gambie rue 39 angle 44 mu ngi noonu boo leen fa demee di ngeen fekk tissu yi ak yu ko dàq macha allah ndax ñoom yu rafet ñoo fa nekk ñu koy jaay xale jigéen yaa ngi fay dem dëkk boo leen gaaw a day jeex na sedd bi ñëw na te lii moo baax si sedd bi donc li leen neex rek ngeen daal di koy ñëw maa ngi leen remercier bu baax a baax ñoom tam tissu yi ku si bëgg mën nga woote 77 534 353 25 19 77 ay man du ma nit de man 77 353 25 19 mooy numéro téléphone waa ñoom Assane ak Maam Góor Darou Salam Textile Colobane marché Gambie donc ki nga xamante ne moom moo fi indi lii itam day dem man ni ma teg si table yëpp dañ koy maye donc lii ki ko joxe mooy Nafika borom Jamal accessoire moo joxe lii nekk marché Wakam waaye itam am naa fi ay bongu dàll daal yaa ngi fi am naa fi ay bongu daal ki ko joxe nag moom mooy Maodo Ndiaye waa kër Mame Baye Niass chaussure ñoo ko fa joxe ñoom tam ñu ngi marché Wakam Nafika aussi mu ngi marché Wakam nee naa boo bëggee si bijoux yu baax yi mbaa nga bëgg fétiche bu baax ak loo mënti bëgg de dama seeti Nafika borom Jamal accessoire macha allah mu am accessoire yu rafet marché Wakam la nekk ku fa dem rek boo ko laajtee di nga ko gis maa leen jox léegi numéro téléphone am donc tissu yi tamit Darou Salam Textile la jóge waaye kenn du Assane Fall borom Global Textile moom tam macha allah moom tam dama koy jaajëfal bu baax a baax ndaxte tissu yi mi ngi ñëwaat ndax ñu ngi préparé incha allah si koor gi bu neexee yàlla ñu ñëwaat ak doole xam ngeen ma man ak samay mbir man ak samay yëf man du ma ñëwee dara ak loxoy neen mi ngi noonu tarkaal la léeg-léeg ma laala bant di ma wax macha allah foo leen toll ndax wóorul donc mi ngi noonu ma remercier leen bu baax a baax remercier aussi ki nga xamante ne moom mooy borom Daaru Xuddoos cosmétique moom mooy Alaaji Bas mi ngi nekk croisement Wakam moom tamit moo fi joxe lii képp ku si woote rek incha allah li fi sa wërsëg da nga koy daal di yóbbu waaye kenn du waa kër Serigne Babacar Sy ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay rido yu rafet yi ay drap yu rafet lépp loo xamante ne rafet na rek ñoom tamit dañ koy jaay waaye tamit li ma la waxoon sànq dama ànd ak sponsor bu am doole
sponsor bu am doole laa àndal xam nga lii des fois rek may gis ne man yaa ngi noos de temps yaa ngi noos de maa ngi sant yàlla ñeneen temps mu lekk sama xaalis non temps mu lekk sama xaalis macha allah maa ngi sant yàlla ndax sponsor yaa ngi dugg dañuy fay xaalis rek dañuy fay xaalis man damay am xaalis noonu la demee donc mi ngi noonu dañuy woowaat ñëpp rek képp koo xamante ne bëgg nga publicité bu dal bu baax boo xamante ne dina génn réew mi génn fu nekk woote leen fii si télévision Diama TV ngi daal di ñëw jëlal leen seen événement mbaa ñu jëlal leen seen i boutique koor gi nag mu ngi ñëw incha allah li ma si nar man duma ko wax dinaa ko def ñu teg si seen bët ayca damay daal di jàll régie le temps que beneen téléspectateur wala téléspectatrice dugg ngeen daal di woote numéro téléphone yaa ngi seen bas écran balaa ma fi jóge tey bëgg naa fi maye boîte bi bëgg naa maye tissu yi bëgg naa maye aussi collier bi parce que dafa am yeneen yu war a ñëwaat bëgg mu fekkante ak yi donc régie bu baaxee nga jox ma Pape Diouf bi rek moo fi bees donc jox ma Pape Diouf ñu daal di koy dem jëli ji ma may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre may ko ñii di bëggante may ko les messieurs les dames may ko les célibataires may ko képp koo xamante ne rek may ko góor ji góor ñi may naa leen ko waaye may naa ko jigéen ji ak ñi dem jëli ko léegi-léegi bu baaxee ma jëli Pape Diouf may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre waaye rawatina suñu mbokk extérieur yi Diouf Papa Diouf série bébé baas macha allah moom li ma mooy neexul barki yunt bi gis nga aka man ak koy jéem bokkul dara bokk si dara du si benn donc Pape Diouf macha allah mu génnee album bu bees tàkk macha allah dañ koy ñaanal mu am si réussite totale lépp lu mu bëgg rek suñu borom may ko moom borom baax la borom xol bu rafet la macha allah gis nga man dama leen a xaw a sonal man dama leen sonal waxoon naa leen ko keroog dinaa leen ko waxaat dinaa leen man ku ma yow sa numéro dégg nga ndax chaque instant appel chaque instant message bi ñu ma toppoon di ma tontooti donc maa ngi koy nuyu baax a baax moom tam di nuyu waale baax a baax Fatou Gueye bu Pape Diouf mu ngi fii si néegu wakaam macha allah lu muy téye suñu doom rek daf ñoo neex muy Fatou Gueye ñoom tam dañ koy nuyu waale baax a baax bu passage waaye dëgg neexul dama am xew dëgg neexul dama am xew bi nag sama rakk la ñuy maye ñu koy wax Ndey Seen di meilleur ami wu ma abbi macha allah mu nekk xale bu baax xale bu yaru xale bu teey xale bu ma bëgg ndax ba mu commencé liggéey ba léegi macha allah OTV la woon su may dem ñoo may jàppal bagage yi su ma amee lu may maye ñoo may mbuusal su may defar ñoo may takkal mu ngi si liggéey bi yëpp ma dal leen liggéey ba léegi damay solo ba pare sa jot leen samay saak ñi ba jot leen samay daal ñu téye ko ànd ak man ma mel ni ko amee garde corps ñu dem ba télé ba ñu toog xaama émission ba pare wala des fois su ma émission wee balaa may pare ñu ñëw ànd ak man mu ñibbisi man aw ma fayam Ndey maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax sëy bi muy nar a dugg nii yàlla na si am ndam yàlla na ko yaa defal jàmm defal ko chifaaw may ko si njaboot gu barkeel mariage bi nag samedi la incha allah le 4 oo naa samay nit yëpp si mariage bi donc kooku xale bu baax la si man wax dëgg yàlla def naa yéen ku ma bëgg ngeen ko donc kooku nag bëggale leen ma ko ndax sama rakk la bëggelu ma dara macha allah mënoon na wax bokkuñu ndey ak baay waaye macha allah lu mu bëgg rek des fois sama rakk dañuy toog sama di ko yónni mu may demal kenn du moom dañ koy ñaanal rek bés bi yàlla nañ si egg si jàmm ak salaam ñu commencé si bismillah génn si alhamdulilah waaye tamit yaayam yàqu si dara bu ko neexoon ne ko bul demati fële wala boo demee kii bu mu la yónnee ci wala bu mu la defalati dara bu ko neexoon mais da ko bàyyi suñuy loxo rek fu ñuy dem ñooy ànd bu ñuy fowee ñooy ànd man ndax nga xale laa man maax ñoo may ànd aw ma moroom aw ma groupe man jundum maa nekk donc xale yi lay àndal samay rek yooyu lay àndal ñooy samay xarit waaye muy nuyuwaale awa yombe bu baax a baax ndax mooy mag ji waaye tànnoo xaya merci beaucoup ndax mënoon nga maa ñàkk wóolu yëkkati xaalis bu bari jox ma ne ma àndal ak moom loo ko jëndal bëgg naa bu la neexoon du la si fekk ma ànd ak moom nag moom tam mu am confiance trop si man lu ma ko ne lii la rek mu ne ma waaw waxuma ba léegi déedéet macha allah dañuy ñaan rek yàlla nañu eggale suñu sago mu ngi noonu donc ñu mën nag damay oo ñëpp si mariage bi oo naa si samay nit oo naa si ñëpp waaw du ma ko nëbba damay sàmm mbayaan waaw comme waa kii waa 3x waa 3x foofu dama am mariage 50 kesi karet laa bëgg donc mi ngi noonu moom Ndey Seen nar a nekk future madame Dieng ki koy takk nag mu tudd Billy di doomu
ay waay maire bi maire bi laay fàddu turam waaye yaa ju baax macha allah dañ koy nuyuwaale baax a baax waaye goro la si tàncaw Samba Bili dañ lay ñaan yow itam bés bu duggee say loxo nga téyel ñu ko sa 100 loxo jënd leen 100 taxi ndax ku baax lañ la jox macha allah mu ngi noonu donc damay waxaat encore une fois Régie bu baaxee rek nga sànniwaat ma 3x ñu dem jëli ko revenir ayca bu baaxee. ayca warga bii moom mooy 3x waxoon naa leen ko dama leen koy waxaat nee naa képp koo xamante ne xam nga ma xàmmee ma ràññee ma képp koo xamante ne sama xarit nga wala sama mbokk nga maa ngi lay wax boo demee si boutique yi laa leen ma 3x ndax mooy warga bi fi gën a baax 3x bee nekk nii donc man dama siy jël daaw moon naa attaaya sax mais léegi damay naan attaaya ndax 3x ndax dama seetlu su ma ko naanee ca warte bi may àndal tey leen naa leen sama yam dafa fasu woon damaa tayaloon torop lii laa jël moo tax tey ma mën a émission nii aisément cool yëngatu mi ngi noonu damay wax tailleur yi tailleur yi nga xamante ne macha allah li nga xamante ne moom mooy koor gi mi ngi ñëw donc ñoom dañuy soxla cawarte ba ngeen nelaw donc il faut ngeen utiliser 3x bi ngeen di ko jël souvent dee leen koy naan baraade bu tegoo te bëgg naa gis 3x ci côté bi loolu laa bëgg te xam naa li ma bëgg loolooy am te li ma si gën a neex mooy nga sama zaar gi dañoo xaw a kii bu ñuy attaay seen loxo yi day niin wala seen kaas yi di niin même bu niinee warga bii même bu say kaas niinee boo fuur boo defee day fuur looloo si gën a garaaw même say kaas bu set booy fuural nii ngay def benn aller retour mu fuur nga xel say kii daal di jàllale yéen ñi préparé ngénte ak loolu leen mën di mariage yi dañuy laaj attaaya ngénte itam dañuy laaj attaaya nga la boo leen demee si boutique yi recommandé leen 3x donc 3x bi nag ku koy wër te amoo ko demal grossiste bi nga xamante ne moom moo nekk fële cinéma Wakaam foofu boo fa demee di nga am li nga xamante ne moom mooy 3x bi donc yow mi woote di laajte numéro baa nga 78 la 238 42 49 78 238 42 49 mooy numéro booy boo ko woowee incha allah lépp loo bëgg si warga bi dina la ko jox foo mënti nekk dañ la koy livré macha allah nga daal di si am mbégte nag ndax xam naa bu ñëwee ba nga attaaya si bu dee jabar da ko attaaya jëkkër dootul bougé bu dee copine da ko attaaya copain du ko gëj a gis chaque jour day ñëw toog yéen ñi di ngoro dem leen jëli 3x ndax boo leen ko defee seen waaju dem yéen ñi am borom kër day leen ko defal seen i borom kër ndax ñu toog seen i kër ba nga bougé ku bëgg daal sa waaye toog sa wet tegal 3x à côté di ko seetaan booy nelaw sax da ngay daal di yeewu donc mi ngi noonu mën ngeen daw léegi daal di koy jëli ji maa ngeen woo ko 78 238 42 42 49 donc yéen ñi nga xamante ne yeneen seetaan wax naa leen ko bëgg naa dégg nag benn jigéen sànq ba léegi góor ñi ñooy woote bëgg naa dégg jigéen ndax yi dama ko bëgg maye tey damaa sonn si téye ko fii te duma ko sol man li ma si yor bëri na macha allah am na benn mère ndeysaan bu woote woon si appel bi pour amoon si yëre appel dama ko doon joxe yëre yu weex la ba pare aussi am naa fi 5 complet waxoon naa leen ko keroog jeexagul 5 complet yi pour jeune fille yi la boo demee mën la ñawal ensemble ba large maa ngi ñawal la jupe bu mel nii ak chemise am maa ngi ñawal la robe ça dépend si li nga bëgg gratuite doo yóbbu tissu doo fay ñaw loolu nag ki koy def moom mooy Mbaye Style nekk marché Wakaam moom tam nee naa la Mbaye Style moom macha allah tabarkalla dafa maa bëgg ba lu ma ne rek da si daal di nekk donc yéen ñi di seetaan woote leen ma may leen tissu maa ngeen woote ma may leen tissu ak ñaw da ngeen di jëli mesure rek dem toog xaar mu pare ngeen dem jëli ji ko daal di sol daal di dégg jàmm donc Mbaye Style mi ngi nekk marché Wakaam si kaw côté tonton Azo Faye moom tam mu nekk xale bu baax xale bu dal xale bu bëgg li muy def waaye tam comme ni ñu ko waxee nee nañ liggéey boo koy def da nga koy yaatal waaye kenn du Souleymane Diouf sama tailleur bi di waaj a bees Souleymane Diouf suba moo ma solal di ngeen gis suba li may sol dama dem atelier am léegi rek mu yëkk yëre jox ma ne ma gis na publicité yi may def macha allah te da siy gis ñi dañ siy gis seen bopp moo tax mu daal di yëkkati yëre yi jox ma ko ne ma incha allah suba man maa lay solal ma foog ne day caaxaan may dem mu yëkkati ñëw bi ne ma am boo dem solal donc Souleymane Diouf nekk patron Ndeye Sène maa ngi koy nuyu bu baax a baax suba incha allah di ngeen am li nga xamante ne moom mooy li ma jox ngeen gis ko ma sol ko dégg jàmm temps yi damay commencé fuuy ndax koor gi mi ngi commencé ñëw bu koor gi di ñëw yëre olof laay laal ay jàllaabe ay yëre olof yéen ñi dem Maroc di jëli jàllaabe yi indi leen teg leen fii ñu defal leen ko di ngeen bëggee waaye tamit Mbaye Style mu ngi marché Wakaam jël leen numéro téléphone am di 77 ayca ma daal di jël ki si nekk si ligne bi ñëwaat leen si plateau bi allo góor la wala jigéen. allo.
salaamaaleykum. waaw salaam. sëñ bi nuyu naa la. waaye naa. ci loo nekk. sant yàlla. mbaa yaa ngi si jàmm. ñu ngi ci jàmm bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. Ousseynou. Ousseynou. Ousseynou foo ñuy woowee. Mbour. Mbour. waaw. waa Mbour bëgg naa leen. ana karam mbaa mi si jàmm sama xarit bi. waaw mi ngi ci jàmm bu baax. waaw léegi damaa bëgg waa Mbour. waaw. damaa bëgg léegi bu 17h jotatee. waaw. nga jël sa oto takkal ma si rajo. waaw. dugg si koñaat ne leen Jama TV Mayna Show commencé na émission bi moo tudd Mayna Show. Mayna Show. mbaa yaa ngi kontaan si émission bi. oui d'accord. yaa ngi wootee ba Mbour. waaw. ban côté. Carrefour Sali Carrefour. Sali Carrefour rek. Sali Carrefour ngay wootee. oui. incha allah dinaa ñëw Mbour def fa ay émission bu sooba yàlla. incha allah ñu làng ko si télé bi ñëpp ñu ma bëgg daal di génn ñu def fa émission bu neex incha allah. oui d'accord. yow waroon ngaa jege nag ba ma may la si may maye nii. xam nga warga bii dafa bees. waaw bëgg naa leen moom. warga bii dafa bees. yow mi nekk ba Mbour. waaw. ñu yor boutique yi di leen wax ñuy jënd warga bii. waaw baax na. bii mooy 3X wala Mbour gépp nga wax leen ne nañ jënd si warga bi mooy 3X mooy warga bu baax bi. waaw d'accord. waaw su numéro téléphone mu ngi foofu naa ko enregistré bu ñu xool ba xam ne lañ la mën a defal ndax nan la ñuy def ba mu ñëw ba Mbour. incha allah. merci beaucoup kontaan naa bu baax a baax. ok merci. jaajëf merci beaucoup. ok merci. ayca mu ngi noonu kooku nekkoon Ousseynou muy wootee ba Mbour géej ma ne naa Mbour dama fa bëri ay xarit waaye dama fa am ay mbokk tonton Mbaye Diouf mu ngi ba Mbour nekk sama rakku maam moom tam mu nekk ku baax macha allah ñu dem Mbour mu teral ñu defal ñu ba ñu baax yóbbu ñu hôtelu Mbour ba ay bi hôtel bu nekk si tefes bi xaw ma nu mu tuddati boobu toll na fii ba fële Mafa Sall ak keneen. est-ce que amul woon ma fasal la woon suma juum ñu def sa ngan gu neex macha allah foofu sa buut maa ngi nuyu tonton Mbaye Diouf baax a baax ndax moom moo ñu fa dalal waaye itam Mbaye Istil dama nekkoon si lu am solo Mbaye Istil la ñuy dem ba Mbour léegi damaa bëgg nga ñëwal ma jox ma teg ko cag-cag mu yóbbul ma ko sa Mbour fa fay 2500 jaral na ma ko ndax ki la bëgg jar naa daw ba dee ngir ki la bañ donc mu ngi noonu da leen numéro Mbaye mi ngi noonu moo def li nga xamante ne moom laa sol tey numéro téléphone am nekk 77 587 22 97 77 587 22 97 mooy Mbaye Istil nekk marché Wakaam si kaw côté tonton Azo Faye moom moo def lii macha allah ensemble la mu ñëwal ma ko ba mu rafet jox ma ko ma daal di sol waaye sànq dama koo sol Mbaye sànq damaa sol jupe bi dama toog rek après mu def pouf ma dem Souleymane Diouf mu daal di ma siy dimbay defaral ma ko suba incha allah Souleymane Diouf laay sol donc Souleymane Diouf tailleur la moom tam nekk marché Wakaam moo ma solo yëre bu rafet suba incha allah foofu laay fëlee def fël-fëlaale sànneeku la ma saf ma di ko def la ma neex ay ca régi bu baaxee ma daal di dem jëliwaat keneen léegi balaa temps bi duñu xoj waaye tamit damay jaajëfal bu baax a baax Dramé kaa ngi soose Dramé kaa ngi soose mu baax maa ngi nuyu bu baax a baax waa si El Hadji Malick yëpp teg naa ko si loxom moom Dramé kaa ngi soose nuyu ñoom Binta ñoom tonton Miller ñoom ñëpp bu baaxee est-ce que doo ma jox Samba Diarra Mbaye ma dem jëli ji ko ñu may leen ko ñoom ñëpp Mame Maguette nuyu naa la bu baax a baax Ami Diouf ñoom Maguette Diagne ñoom ñëpp Tata Ngone sama yaay jooju nga xamante daa jóge ba Mauritanie ñëw fii seet si ñu am mbégte bu baax a baax si gisaat ko di ko ñaanal yàlla moom tam gudd fan gu ànd ak wér Tata Ngone wanni biig noonu lañ koy waxee wanni biig waa Mali nuyu naa leen ay ca ñu leen jëlee gi Samba Diarra Mbaye daal di ñëwaat léegi si plateau bi conscience ak patience lu ko may rek ma dagg silence dako ma lay xalaat gisa yombul borom damay bëgg a miin boobu lay jippi dama xorom fa may wax sukkur ba mu saf ma lekk li taaj daa ngi di dëkk di naan ma bokk ak doom bilaay fu ma galax ni ku tuur ndaw
ok 78 la nee naa yéenay samay roi li ngeen bëgg laaj dama koy dagg ci digg bi jël ko ayca jox ma ko kàlla allo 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 oui salaamaaleykum wàññi leen télé bi tuuti allo wàññi leen télé bi tuuti allo oui wàññi leen télé bi maaleykum salaam wàññi leen télé bi tuuti allo oui wàññi ma télé bi tuuti déggante bi mën a neex ci loo ne ça va maa ngi sant bu baax noo def yaa ngi ci jàmm maa ngi si jàmm bu baax a baax yow nag yaa ngi si jàmm waaw ça va bien tur bi ak foo ñuy woowee Medina man waa Medina bëgg naa leen tamit lii lan la tamit 31 angle 18 lu tax ma bëgg leen man waa Medina waaw maa ngi leen si jàmm ça va naka waa koñ bi ngeen nekk mbaa leen si jàmm bu leen déglu waaw ñu ngi ci jàmm kay yow noo tudd fàttali ma tur bi Mariama nan Mariama Camara ngay wootee Medina waaw Mariama mbaa émission bi neex na la mbaa émission bi neex na la ay bàyyi télé waaw neex na moo tax ma woote aka kay noo ma gisee neex na trop yow dafa mel ni xàmmee naa la de man ñëpp ma xàmmee man ñëpp ma xàmmee xam nga fan laa la gis si kër Grand Wuri télé bi di foofu la nekkee waaw foofu laa nekk waa xale jigéen a nekk foofu samay xarit lañ ñoom Seynaba ak Absou dëgg la kay maa yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm kay émission bi daal neex na la moo tax nga woote yaa ngi dund sa biir kër waa ngi télé bi tuuti rek nga mën a dégloo ak télé bi waaw xoolal bul dégloo ak télé bi sinon déggante bi du neex ma ne bul dégloo ak télé bi sinon duñu mën a déggante bu baax boo dégloo télé bi rek man du mën a dégg bu baax léegi yaa ngi may dégg waaw maa ngi dégg damaa gis émission bi neex ma kay moo tax ma woote nga woote wan kontaan naa si woote bi nga woote ok waaw macha allah yow Mariama waaw xanaa gisoo warga bi ma yor nii warga bi ma yor gisoo ko warga bi ma yor nii lu nga yore waaw gis naa ko kay warga bi warga bi gis nga ko warga bi ma yor nii waaw gis naa loolu warga bi 3x la dee leen ko jënd dégg nga ngeen bàyyi yeneen warga yi baaxul bi moo baax ok waaw mu benn dee leen jënd 3x mooy warga bi baax yi bi si des bu leen ko laal waaw baax na Mariama waaw du ma la bàyyi nga coupé xool li ma yor gis naa ko lii lan la gis naa ko de li ma yor lan la ay darab la wala mën ko nga yore bi tissu laa yor ñaari tissu laa yor ñaari tissu yow laa ko may man nga ko may yow laa ko may nii naa ko jël si waaw jël si ko suba dégg nga boo émission bi tey nga ñëw jël si ko si émission bi laa koy joxee dégg nga ban heure laa koy jël si boo ñëwee 17h30 baax na wala ndax may na non doxuma la ñëwoon 17h30 si télé bi ma ñëw 17h30 si télé bi incha allah ma jox la ko amul benn problème ok waaw dinaa ñëw suba 17h30 merci beaucoup merci Mariama kontaan naa ok waaw ok merci beaucoup ayca mu ngi noonu Mariama ok waaw ba suba incha allah waaw incha allah ayca Mariama benn kilibu Siri Diop waaw d'accord dinañ ko teg léegi incha allah merci beaucoup ayca mu ngi noonu ñu dellu fa ñu nekkoon daal di ñëwaat ma jàkkaarloo ak Mariama
Samba Diarra Mbaye nee na boo jàppatee bu baax bul ko bàyyee waaye 3x bii baax bu leen ko bàyyi bu leen bàyyi 3x xam nga ne bu doon 3x dafa war doon fay wax bi wax bii waroon fay 3x ay ci bi noonu nee nañ leen kooku nga xamante ne moom mooy Ndiogou Mbaye noonu la mooy boo jàppatee bu baax ba pare nag nee na ku mer tampi gis nga àdduna bi ku yebbu dee féexal sa xol dee génnee li nekk fii ndax wóorul da ngay nekk fii di am la métti di métti lu xëy feebar baa nga dem xëy dem hôpital ñooy da nga amee goitre mbaa da nga amee cancer mbaa da nga amee cardiaque waa loolu lu ko fi jar kon nag féexal leen xol yi bu leen dara stressé bu leen mer di leen ree di leen ree comme ni ma koy defee man xam naa ne moom bu doon ree da dindi feebar yëpp man duma amee benn feebar ndax la may ree ëpp na waaye kenn raw ma ko dul sama chéri boobu di Afsa chéri Afsa maa ngi koy nuyu baax a baax yaay Maymuna Rasul Gueye nuyu waale chéri Mbadou nuyu waale ñoom Ami Samba ñoom Fatim ñoom ñëpp maa ngi nuyu baax a baax macha allah waaye nag Mariama nee na naxoo ma Mariama bu subaa 17h30 ñëwal si télé bi ma jox la lii yaa ko moom bu subaa nga ñëw ma jox la ko en direct ñëpp di ko seetaan donc bii ki ma koy jox moom mooy Sow le maire cité avion la dëkk moom paquetu warga bi bu dee mu ngi may dégg na yónni ku ko jëlal balaa may pare émission duma ko indi te duma ko yóbbu sama kër ngeen di ko jël si waaye kii moom bosam damay degee moom jox ko su émission bi jeexee rek génnal tali bi ñu degee ma jox la sa warga ndax yow dangaa war a jënd te ku war a jënd waruñu téye sa bos mi ngi noonu donc yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan am ngeen ci wàll 3x bi mi ngi noonu képp koo xamante ne bëgg nga si wooteel 78 238 42 49 78 238 42 49 kooku mooy warga 3x ku ko bëgg rek woote si numéro boobu ayca ku nekk si ligne bi allo allo. allo oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam ça va. ça va bien. alhamdulilah. bien merci. damaa bëggoon dugg ci nit bi. waaw yaa ngi en direct ak Mayna Show. d'accord. naka mu. allo. allo oui. naka mu. ça va. yaa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm waaw. tur bi ak foo ñuy woowee. yow. Yoof. waaw. tur bi nan la. bàyyi ma nit ko. danga koy leb. waaw. maa ngi nuyu waa Yoof. ñu ngi lay fay. kontaan naa si yéen bu baax a baax. ok jërëjëf. naka appel bi. ça a été. naka coono yi mbaa wàcc na bu baax. maa ngi wàcc bu baax. macha allah ganale ngeen ñu ba ñu tedd macha allah. billaay yéen a ko moom. akay bi rafet na neex na. lekk nañ ba suur naan nañ ba màndi jël nañ ñaan yëpp indaale ko nag. yéen a ko moom billaay jël leen lépp yàlla yàlla nangu lépp. amiin amiin yaara bi ñu bokk ko wagoon naa xam tur bi nag ndax man Yoof dama fa bëgg am ay xarit yu baree bari. dégg ak kay loolu laa bëgg damaa bëgg dugg Yoof. ngeen utal ma fa benn groupe WhatsApp. nga créé ko. waaw dugal si ku la neex. incha allah ñuy pelloo si biir. mooy yoon macha allah kontaan naa bu baax a baax. merci beaucoup. waa Yoof man bëggoon naa teral waaye man li ma si jaaxal mooy man tur bi ak mooy def. Awa Rasul laa tudd. yow sa tur bi neex na di. yaa ko daax. Awa Rasul yow Yoof si fan nga ñuy woowee. Yoof laa yaa ngi dëkk fu neex waay. billaay yow. Awa Rasul xam nga nu may def ak yow. dama lay bàyyi suba nga ñëw Wakaam. télé bi Wakaam la nekk boo ñëwee incha allah ma jox la benn bon bu ñaw ak tissu. da ngay dem rek jël mesure ñu ñawal la boo paree ñu oo la nga ne la pare na nga jël dem sol. d'accord incha allah mbaa neex na la. waaw dina ma neex. merci beaucoup kontaan naa bu baax a baax Awa Rasul nii ma waa Yoof yëpp. incha allah dina ko merci beaucoup kontaan naa. ok bu leen fàtte warga bi dégg nga di leen jënd si warga 3x bi dégg nga. d'accord moo baax di leen dugg si boutique yi di ko laajte bu baax a baax. d'accord. merci Awa jaajëf kontaan naa. ok merci beaucoup. ok. ciao
ay ka jëlee ma numéro boobu nga bàyyil ma ko fi yow ma nekk régie jëlee ma numéro Awa Rassoul bi nga tegal ma ko noonu ndax su ma paree incha allah dinaa ko jox benn bon wu tissu ak ñaw donc mu ngi noonu yéen ñi di seetaan yéen a ngi si biir mën ngeen ko am da ngeen daal di woote rek si numéro boobu yooyu nekk si seen bas écran boo leen si woote rek dugg si émission bi ma daal di leen teral macha allah man Awa Rassoul daal baatam bi dafa ma neex trop Awa Rassoul muy wootee ba laayeen su ma ñëwatee Yoff dinaa la seet si incha allah donc maa ngi nuyu waa Yoff yëpp di nuyu waa Ngor nuyu waa Dakar Plateau Médina Fass Gueule Tapée Colobane nuyu waa Tëngéej nuyu aussi waa Mbour kenn du ñoom nuyu waa Guinée Conakry Guinée Bissau nuyu waale waa Gambie nuyu waale képp koo xamante ne waa Bamako du ñu leen fàtte benn yoon nuyu waa extérieur kaw laay jóge wàcc ba suuf nuyu naa ñëpp ndax nee naa su ma naree jaar si ay tur rek dama fiy daal di yàgg donc ñoom ñëpp rek képp koo xamante ne yaa ngi suivre rek jàppal ne bëgg nañ leen bu baax a baax waaye Yoff su ma fa demee dama fay taxaw nuyu fa Mbaye Jibilaay di borom kër si Tata Louise maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko jaajëfal waaye engagé maa ngi koy nuyu dëkkandoo yi maa ngi koy ziar incha allah rabbi dinañ ko amaat mercredi dëkkandoo yi dina daal di ñëwaat ñu bàjji pelloowaat li nga xamante ne moom mooy plateau bi bu ñëwee nag jour boobu dama leen di bàyyi ak moom moo leen di may ngeen di dugg di ko woo mu leen di may ça dépend rek li mu leen di may lu mu leen may rek yéen ngeen jël donc maa ngi koy nuyuwaale baax a baax moom tamit def liggéey bu am solo macha allah ndax nee naa la appel bi man la dalaloon man la ñëwoon dalaseel waaye suñu waa dal dañoo ree ba seeni bañ weekaku kenn xamul lii la ñu ngi koy nuyu bu baax a baax donc 3x mu ngi nii nee naa yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk foo leen manti nekk jël leen 3x ngeen di ko naan ndax boo leen tayalee moo leen di sawarloo boo leen di nelaw moo leen di yee donc 3x bu leen ko bàyyi ginnaaw benn yoon ku si bëgg nag da ngay ñëw Wakaam si grossiste bi nga xamante ne moo nekk si cinéma bi wala boo fekkee mënoo ñëw wooteel 78 238 42 49 78 238 42 49 grossiste yi yeneen yi ak boutique yi yéen ñi ko bëgg jël leen numéro boobu ngeen daal di si woote incha allah di ngeen daal di am si warga bi donc maa ngi nuyu Awa Rassoul bu baax a baax Awa Rassoul am na fi bon bu couture ak tissu lañ lay jox ak ñaw dañuy boole lépp rek nga daal di jël mesure rek ñu daal di la koy jox incha allah yéen ñi bëgg appelez-vous appelez-vous de la vipère non Jaja du dem nii naa ko moom tam sama xarit bu baax a baax incha allah dinaa leen indil tam Jaja ngeen daal di jàkkaarloo ak moom waxante ay français moom vipère la tuddee jëkkëram ma di def vipère kay vipère maa ngi jéggalu ndax yaa ko wax ay ca mi ngi noonu damay jaar jàllal régie rek bu baaxee ma daal di dawanteeg heure bi 18h14 donc damay dem jëli beneen clip bu baaxee rek nga daal di may jox foofu keneen koo may joxaat jéelaa bi baax na jéelaa baaxul ku baax acca ñu dem jëli ko daal di ñëwaat léegi rek ñu may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre may ko aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg émission bi safoo ko diwoo ko ana Keba Seck léegi daa jël réew mi téye ko nii ko poñee nii poñe benn ñuy wax pareegu ñu bu poñe ñaar ñuy wax pareegu ñu bu Maam Ndiaye Savon Maam Ndiaye Savon sama mag ji maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar incha allah rabbi dinañ ko am si biir pied partout mag Maam Ndiaye Savon dina neex lool te dina yëngu ndax max moo ma yam man damaa ëppal damaa përëxal Maam Ndiaye am keroog ba mu demee sa appel yoo fa naan tu fay mu fa lekk non Maam Ndiaye di dem parki TV waaye nag macha allah réew mi ko bëgg macha allah réew mi ko bëgg ku ne xam na ne Maam Ndiaye dafay bëggal ñi nga xamante ne ñoo nekk si TikTok bi ki nga xamante ne aussi mooy ki di ñëw nekk ma fi en direct waaye kuy laaj Warga 3X mi ngi fii si Wakaam ak grossiste cinéma ba ngay dem cinéma Wakaam ku ne xam na ko boo fa ñëwee taxaw da ngay jàkkaarloo grossiste bi donc grossiste bi di nga fa fekk tonton Ibrahima fekk fa aussi monsieur Boy moom tam mu nekk fa ñu nekk ñoo xamante ne dañoo yàgg fii torop macha allah nekk ay lébu sax lañ léegi ay lébu lañ dootuñu ay pël Fuuta léegi ay lébu lañ dañoo nekk ay lébu dugg si lébu yu rax si daal di si bokk nag demalante di ñëwalante ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ñu def liggéey bu am solo nee naa fépp Wakaam rek ñoom ñoo lay fournir donc yéen ñi nga xamante ne yéen nekk Wakaam daw leen cinéma Wakaam balaa muy jeex ndax nee naa lu ma laal day ëpp donc yéen ñi nga xamante ne yéen a ko bëgg nekk fii Wakaam daw leen léegi seeti ji ko foofu sa grossiste ba boo leen demee rek ngeen laajte 3X bi may naa di publicité donc boo leen ko laajee ñu jox leen ko
ñi nga xamante dañoo bëgg di jaayaat ba boutique yi yéen itam mën ngeen woote 78 238 42 49 78 238 42 49 loolu mooy numéro bi nga xamante ne boo si wootee dinañ la jaay 3X bi fournir la ko yow mi nga xamante ne da nga bëgg jaayaat wala yow mi nga xamante ne da nga bëgg jënd en gros dem di ko joxe ci yeneen grossistes yi donc ñëpp ubbi nañ leen suñu buntu képp ku si bëgg rek woote si numéro boobu 238 42 49 donc damay dawante heure ba léegi waaye balaa may pare bëgg naa amaat beneen jigéen bëgg naa beneen appel jigéen parce que sànq ba léegi góor ñooy woote sànq ba léegi góor ñooy woote waa Mbour góor ñooy woote waa Kër Massar góor ñooy woote waa Tëngéej góor ñooy woote ay ca kookal la jox ma ko allo allo bàyyi télé bi nga déglu ma ak sa téléphone boo leen wootee dee leen wàññi seen télévision pour que déggante bi mën a neex loolu télévision yëpp a koy jooy ba léegi noppeeguñu waa lii mbaa jàmm la télévision yëpp ay jooy loolu télévision yi ñu ngi koy jooy te noppeeguñu boo leen wootee dee leen fay seeni dee leen wàññi seeni télé boo leen paree ngeen yokkaat mais boo leen xasee ba dugg si ligne bi rek wàññi leen télé bi ndax déggante bi mën a neex sinon doole du ma leen mën a may si teraanga yi donc teraanga yaa ngi nii maa ngi ko doon wax léegi pareeguma képp koo xamante ne bëgg nga si waaye nag góor ñi woote dafa bëri bëgg naa benn jigéen bu woote ku mën maquillage ku bëgg lanti ku bëgg eyeliner ku bëgg crayon marque la gis nga ko nii marque Fit Me moo nekk nii poudre bi boo ko defee base bi def poudre bi def fond de teint bi kese sax doy na doo laa poudre mën nga dem fi ngay dem ba ñëwaat te doo faare doo ñax donc lii moo baax donc yéen ñi nga xamante yéenee seetaan bëgg ngeen si yow mi war a maquiller wooteel ma jox la si waaye maa ngi nuyu Safeeti wan bu baax a baax nuyu tata madame Yadda salon madame Yadda fële sa Touba Wakam waaye nuyu naa aussi Binta coiffure nekk fii cité assemblée mu nekk moom tam ku baax macha allah sedd bi ñëw na léegi ma commencé demaat si salon yi ñu commencé di ma jàmbate bu dee bëggoo leen rek wax leen ma bàyyi ko ni naturellement su dee naturellement moo leen gënal ngeen wax ma ko ma bàyyi maquillage bu dee maquillage gënal na leen waaye des fois damay xaw a def àjjuma bu àjjuma gëtee may bëgg def ba mu baax damay bëgg di ma suuru tagalu def sama yëre olof bu baax daal di dem salon ñu rëddal ma laatal ma di melax fii mi ngi noonu donc yow mi di bëgg maquillage wooteel yow mi bëgg ensemble mu ngi nii wooteel yow mi bëgg warga wooteel donc 3X waa Ngor waa Yoof woo naa leen si daw leen ngeen uddi gi si ndax 3X mooy warga bi nga xamante ne moo baax boo leen duggee si boutique bi beneen warga bu ñu fay jaay baaxul benn warga baaxu fa maa wax lii man gëy warga baaxul warga bi baax bi ñu war a jaay mu dem mooy bii 3X xam nga 3X am na lu ma jox waaye loolu su ma ko waxee itam day nduru publicité te man duma publicité rek kenn si yàlla naa dee waaw publicité moom du ma ko jaalee kenn si nii furoj maraj nii du ma ko def donc yéen ñi bëgg 3X warga mu ngi nii xam ngeen 3X nag waaye 3X warga bee ñëw gane si leen donc bu ñëwee nag bëgg naa ngeen sëngatoo ko ngeen xeex si ba jaree xeex xuloo leen pour ngeen am si warga bi ndax lu neex la suba incha allah dinaa teg fii attaaya bi ngeen am na ko dama léegi bu subaa da ngay attaaya teg ko si kaw taab bi ñu gis attaaya bi gis warga bi nu mu mel xam ne du warga como waaye dëgg la du warga como original warga moo nekk nii donc woote leen ban heure a jot ma xoolaat fu heure bi toll est-ce que dama daw jëli Sidi Diop le temps keneen di woote ma teral ko daa ngi def tàggoo bu dul tàggoo dugal sama publicité ba suba ak jàmm ma ñëwaat ak yeneen ñëwaat ak Souleymane Diouf ndax nee naa leen suba incha allah ma yàlla may fekki ak tal war naa mën a sañse may style nag moo génn fii te may style mooy maye loolu nga xamante ne moom mooy ñaw yi ak tissu yi waaye itam dinaa forcer Souleymane Diouf ba mu may leen ay ñaw ku am tissu korité baa ngi ñëw te korité bi incha allah koor gi dama doon def ay bon de couture ay bon tissu bon ongle bon tatouage bon cils ak bon kii make-up dama koy joxe salon yi sax dama fay joxe ay bon de coiffure donc yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan incha allah waajal leen chargé seeni téléphone crédit su ma commencé rek ngeen commencé tàmbalee woote ndax man nee naa leen sama émission macha allah du ma ñëwee mukk loxoy neen saa bu ma ñëwee rek am na lu ma leen indi saa ma raaree rek su ma revenir rek di ngeen daal di kontaan ay ku nekk si ligne bi góor la wala jigéen allo
ah dem na ayca insistel nga dugg la tànk ma dem jëli Sidi Diop bi may ko ki nga xamante ne moo ko fi ñaan muy Mariama depuis Médina maa ngi koy jox bu baax a baax jox ko waa Médina yëpp ayca bu baaxee nga jox ma Sidi Diop bi ñu jël ko léegi daal di ñëwaat si plateau bi. benn la du ñaar maa ko moom muy sama xol jox naa la ko jox naa la bopp ak ki bëtam fatt samay nopp déglu ci yarab yi ñoom bëgguñu lu dul ñu xuloo te man taamu naa sa jikko bëgg naa la chéri baby wuyu ma bare ma yàgg na jarab yi wuyu ma mbëggeel gi ma doon wër gis naa ko dama ci ngooy ba dëgër bu ko jaree waaw nañu xeex suñu liberté baby jox ma sa xol ñu dundur yàlla ci la voiture voyage lépp laa la yéene fee takkal lay or ñoo dem fa sori lool baby girl bu ñu xuloowee bu dikki damay jooy ba fajar suma xëyee mel ni du mam di la réewoo ngoon si ma jooyaat ba fajar di la la baby lii du ma suñu challenge moo doonoon lii baby bul tiktok sama xol yow li nga làmboo ëpp naa statut ubbil commentaire say noon mën a xool badu woo naa la fu ne wuyu nga ma fu ne kala bakkal kootu njaay ama njaay kenn joojo ajaratu leen mbay sa yaay dëgg dëgg doomu garmi nga dafa jóob dëgg sum waay nga yaay awa sampi mooy sa yaay séeri nday ma dem baayu Babacar mu ndaw mi ñu tuddee baayu faatu aaw mbëggeel bi ma doon wër gis naa ko dama ci ngooy ba dagal bu ko jaree waaw nañu xeex suñu liberté tey bi jox ma sa xol ñu dundur yàlla la voiture voyage lépp laa la yéene fee takkal lay or ñu dem fu sori lool
mu ngi noonu kooku nekkoon Sidi Diop mu way jaagu baas noonu la xam nga man damay animé waaye des fois yenn son yi sax xale yi ma koy jàngal yenn son yi xale yi ma koy jàngal ñoom ñooy tax ma xam li mu siy wax waaye bu dee man rek damay xëy si ba ngoon du ma déglu musique émission bi kese mooy tax mooy déglu musique lii maa jàmbala tamit ay ci mi ngi noonu moom Sidi Diop ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar moom tam jox ko wàcc waayam di ko ñaanal yàlla moom tam baat bi daal di gën a wér waaye nag sànq ba tey maa ngi fi nekk di parler donc quand tu parles il faut faire un peu de noppalaku pause donc yéen ñi di woote profitoo leen le temps que may tàggatoo ak émission bi ba suba incha allah balaa boobu bëgg naa maye lii balaa boobu donc na ma benn jigéen woo ma xool fu muy wootee ñu xool ba xam ndax dinañ ko mën a bégalee donc yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan def leen la tout ngeen daal di dugg balaa may def tàggoo bu du tàggoo waaye damay nuyu ak remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Style nekk marché Wakaam nee naa la ñaw bi moom moo ko def tey Mbaye Style maa ngi koy remercier bu baax a baax ndax moom tam ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul mu defal ma jupe ak chemise bu rafet xam nga des fois nit sol yére nga ne yére bi est-ce que du prêt non c'est pas prêt les habits c'est le tailleur de vipère le tailleur de vipère donc mi ngi noonu jijaa tooy nga ñu barki ci bi donc Mbaye Style moo def lii mi ngi nekk marché Wakaam si kaw waaye damay nuyu waale balaa may dem si Mbaye Style damay nuyu baax a baax Xaadim tatouage ak madame Xaadim Bintu borom savon yu baax yi maa ngi koy nuyu baax a baax moom tam di ko ziar nee naa ñoom awma seen fay wax dëgg yaar ndax saa bu événement jotee rek ñu wane seen bopp si man saa bu événement jotee rek ñu daal di def lañ doon def ndaxte li ñu tàmmal la ba pare te mëntuñu ko bàyyi maa ngi nuyu baax a baax Xaadim di ko ñaanal yàlla moom tam yàlla defal ko jàmm gën ko may wér yàlla ubbi place def nekk place yi nekk ay place yu baree bari waaye tam maa ngi ñaanal tata madame Yadda salon tata madame Yadda ñu sa feetu wan maa ngi koy ziar baax a baax ziar ma wan waaye tam dem seeti Binta ak Béti coiffure fële sa en face maire Wakaam Béti coiffure te mu ngi fa maa ngi koy ziar baax a baax macha allah moom te mu nekk ku baax ku am ouverture si man koo xamante ne du ma bañal dara saa bu ma ñëwee ne li laa bëgg rek ñu ne ay ca waaye itam mu nuyu waale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Vicky Hair maa ngi koy nuyu itam Tata Bintu Silla maa ngi koy nuyu bu baax a baax Tata Bintu gëj naa ko dégg bu baax waaye maa ngi nuyu aussi borom salon bi nga xamante ne moo nekk fii si kaw tali cité assemblée bi maa ngi koy ziar baax a baax nee naa salon yi nga xamante ne ñoom nekk si Wakaam bi yëpp maa leen di nuyu baax a baax di leen remercier si jàppale gi ñu ma jàppale aw ma seen fay waaye kenn du Mbaye Style ndax tey Mbaye génn fii marché Wakaam si kaw 77 587 22 97 77 587 22 97 mooy numéro Mbaye Style moom nga yóbbu ko mu defal la tissu bi defal la ko jupe may la chemise si kaw defal la ko ba mu baax daal di la sànni benn échappe nii si kawam Mbaye merci beaucoup bi mu jàppee moom ba léegi bàyyiwul waaye itam maa ngi fàttali bu baax a baax que ne li ma fiy maye muy bon de couture yi ak ñaw yi bon de kii tissu bi ak ñaw bi yëpp moom moo koy joxe moom Mbaye Style moom dama koy ñaanal rek bàyyi ko yàlla mu defal ko li mu bëgg waaye itam place am bi nekk place yu baree bari nuyu waale bu baax a baax ak remercier Nafika borom Jamal accessoire nuyu aussi borom Daaru Xuddoos cosmétique waaye kenn du waa Daaru Salaam textile Colobane marché Gambie rue 39 angle 44 nuyu waale bu baax a baax Alaaji Ñang borom référence tissu maa ngi koy nuyu baax a baax ak waa sant yàlla boutique man nee naa tawaakala macha allah dama leen di remercier ñoom ñëpp aw ma seen fay waaye suba ak jàmm incha allah day gën a neex xam nga lu neex di doy moo tax dañ koy daal di dogotee rek mu xaj si ba suba ak jàmm waaye maa ngi remercier bu baax a baax waa warga bi muy 3x maa ngi remercier bu baax a baax si wóolute gi ñu am si émission bi ak wóolute gi ñu am si télé bi ba indi fi li nga xamante ne moom mooy seen warga bi liñ si bëgg suñu borom may leen ko incha allah te dafay am ndax man sama làmmañ su ma génnee fii itam day dox su ma génnee télé bi sama làmmañ day dox ba léegi waaw mu ngeen bàyyi si xel maa ngi remercier bu baax a baax 3S bi nag nekk warga bu bees nee naa képp ku ko bëgg mën nga ñëw cinéma bu Wakaam si grossiste bi maa ngi woote si numéro téléphone bi ma lay bëgg jox muy 78 238 42 49 78 238 42 49 yow mi bëgg si warga bi wooteel si numéro boobu foo nekk dañ la koy livrer incha allah si ni nga ko bëggee donc maa ngi remercier bu baax a baax yéen itam di remercier ñi nga xamante ne ñëpp jàppoon nañ si liggéey bi remercier ñi nga xamante ne moom mooy sama employé bi si régie bi mu nuyu ko bu baax a baax ñaanal ko
moom itam télé bi nekk ay télé yu baree bari nuyu waale aussi télé suñu caméraman bi fi nekk nga xamante ne saa ma dem téere dama koy xëcc buddi ko ànd ak moom ñu dem maa ngi koy remercier bu baax a baax waaye remercier sama yaay remercier samay rakk yi ma bàyyi sa kër gi ndax macha allah toujours dama koy wax nee naa saa bu mu amee disponibilité rek def sama liggéey normal du ma si ànd ak benn xalaat rek ñoom ñoo tax ndax ñoom ñoo ma jàppale ñoo may téere xale yi lépp ñoo ma koy defal man damaa bëgg commandé ñooy gis damaa bëgg commandé defal ma lii defal ma lële lépp te dama koy waxee xëtër nag ngeen baal ma rek xam nga de des fois damay toll foo xamante ne damay xaw a énervé nii moo tax des fois mooy loolu maa ngi di ñaanal yéen ñëpp bu baax a baax yaa defal leen jàmm may leen gudd fan gu ànd ak wér ma teral leen samay doom teral leen incha allah yàlla mën na ko te dina ko def waaye kenn du seen yaay ndax bu leen neexoon ñu bañ waaye nag maa ngi fàttaliwaat xew ma le 4 mars incha allah samedi foofu si Guissone ñuy maye sama rakk ju baax si man wax dëgg yàlla ndey seen future madame Dieng ayca yéen ñu dox di dage suba incha allah même heure sur la télévision Jama TV nga may ma publicité boobu nga xamante ne moom mooy 3X ayca jël leen ko ñu dem ba suba ak jàmm.